saa boo jullee julli farata loo yàkkamti bala ngaa jóg jàngal ayatul kursi saa boo jullee julli farata rek bala ngaa dem loo yàkkamti jàngal ayatul kursi ndax lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam yaa ngi koy jàng. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. bokk jullit yi ñoo ngi delluwaat di sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala te seere na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñëw julli ci Mustafa alayhi salatu wasalaam di seere na jaamu bi yàlla la tey ndawam di royukaayu képp ku yàlla na mu ci moom texe di ñaanal sunu way dawul ya ca barzax yal na leen yàlla yërëm te jégal leen di ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci njub ba faw ginnaaw loolu bokk jullit yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk dañu ragal yàlla suñu boroom ci góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattiku ay tareem bokki jullit yi ban aaya moo gën a màgg ci téere bi yàlla bi di alquran laaj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko laaj kan la ko laaj saxaaba bi ñuy wax Ubay ibnu Kaab lan moo tax aaya bi di aay bi gën a màgg ana yan ngëneel la am lu tax ñu tudde ko turu boppam ak yan maanaa la am ak kañ la ñuy jàng ayatul kursi ak ban yool moo nekk ci jàng ayatul kursi ñaata turi yàlla ñoo nekk ci ayatul kursi bokk julli di insha allah taala loolu mooy laaj yi dana ñëw ci tontu yi ayatul kursi buñ ko waxee mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba mu jeex benn aaya la ibnu kasir nee na lii mooy ayatul kursi daa di wax ne moom de am na mbir mu màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi laajoon laaj bi xadis bi Ubay ibn Kaab kenn la ci saxaaba yi nga xam ne mokkaloon nañ alxuraan ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko laaj na ko yaa aba mundir ndax xam nga ban aaya ci téere yàlla bi nga xam ne yaa ngi moom moo ci gën a màgg nee na ma ne ko yàlla ko bi yónenteem de ñoo xam nee na yonent bi ay sam daal mi ko laajal dama xam nga ban aaya ci téere yàlla bii ci li nga yor bu ci gën a màgg ma ne ko ayatul kursi yi nee na bi ma ko waxee yonent bi ay sam daa jël loxoom daa dóor sama dënn bi daan na ma na la xam-xam ndokkeel bi ma xam ne dakaa ñaanal yàlla defal ko xam-xam loola dañ ciy dégg ne kon Ubay tontu li mu tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daw ko ayatul kursi mooy aaya bi gën a màgg ci alquran alayhi salaam dakaa dëggal waaye yëmu ci dëgg waaye dakaa ñaanal ngir xam-xamam bu rafet ak tontom lu jub ayatul kursi bokk jullit yi li tax mu gën a màgg ci aaya yi lim dajale benn aaya ci alquran bu ko dajale amut ci turu yàlla yi ak melo yàlla yi subhaanahu tabaaraka wa taala gis ngeen ne aaya bi nga tàmbalee ci turu yàlla yu gën a màgg ci turu yàlla yépp muy allah yàlla suñu borom mooy allah mooy koo xam ne mooy buur bi nga xam ne daa wéet ci lépp nga xam ne moom rek la ñu war a jaamu ci dëgg muy allah waaye gis ne yàlla bi mu tuddee aw turam daa dàq leneen lu dul moom allahu laa ilaha illa hu laa ilaha illa mooy amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul allah mi nga xam ne moom lañ tudd léegi gis ngeen benn tura ngoog mu teg ci alxay suñu borom mooy alxay mooy koo xam ne dund gi amul fa mu tàmbalee dundam amul fa mu yem loolu la baat bi teg alxay suñu borom ba fi dara nekkutoon moom rek moo fi nekkoon bu fi lépp jógee it moom rek moo fi des kooku mooy alxay mu teg ci alqayyum mooy koo xam ne day taxaw ci mbiram yàlla aajo woowul kenn ku dul yàlla aajo nga yàlla te yàlla mooy koo xam ne moom aajo woowul kenn aajo woowul lenn aajo woowul fenn mooy alqayyum
mu andiwaat ci jox ko ay melo wax ne seen borom mii muy Allah moom du gëmmentu moom du nelaw. gëmmentu li muy waral mooy am lu la rëcc ni ci su gëmmentu ko ñaare mbir yi ni mu ko war a jàppe mën naa am lu ko rëcc. sunu borom loolu du ko sunu borom mbir yi lépp moo koy takk moo tax du gëmmentu waaye du nelaw. xam ngeen ne nelaw ñaare bu ko def nit defee dana waral mbir yi bari di xatu du ko yëg ndax daa fekk muy nelaw. moo tax sunu borom nee na mooy ki nga xam ne moom du laa taaxuduhu sinnatun wala naw. mbokk yi loolu la am solo noonu maanaam ñaari yooyu noonu mooy kon amul foo mën a làqtoo amul yenn pexe yoo mën a def ba yàlla du xam li ngay def ndax yi jàppoon ne war naa tax ba jamono bu ci yàlla nekk maanaam du la yëg muy gëmmentoog nelaw du ko def safar nag moom. ku dul yàlla nag bokk julli di ku dul yàlla li ma la wax nii mën naa gëmment mbaa mu nelaw. moo tax bu dee moom nga teg say mbir ci ay loxoom bu nelaw moom say mbir day taxaw ndax dootu xam li xew. laa taaxudu sinnatu wala naw. xoolal lam ci tegaat mooy des soit ci waxtaanu bii jàll lahu maa fi samawati wa maa fi l ard loolu moom rek moo ko ñooy wax moom yàlla moom lépp lu nekk ci asamaan yi ak suuf yi lépp lu ci nekk bàyyiwu dara de lahu maa fi samawati wa maa fi l ard yàlla rek ko moom. loolu aaya bi jàngale na kon foofu wéet gu yàlla wéet ci moom mooy al mulk nguur gi yàlla moo ko yor lahu maa fi samawati wa maa fi l ard. sunu borom daal di laaj wax man dha alladi yashfau indahu illa bi idni yow man xëy am bokki julli yi sunu borom dana ana kan moo fi mën a ramm kan moo mën a jóg fi na damay ramm yow man xëy am xam ngeen ne bokk yi ñëpp ay naan lot fa kanam yàlla billahi yàlla xam na ko kenn du yëngu ba ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neen ñun ñëpp dañ naan yott mu naan leen ku ñemee na wax li ma nil mulkul yawm nguur gi kan moo ko moom wax leen kenn du tudd kenn kuy jóg mboolem ñi doon ngandu ñëpp kenn du wax kenn du yëngutu. moo tax ramm mii ñu wax ni bokk julli lu am la ci lislaam waaye ku leen dégg ne day ramm kenn mënut a ramm lu may da nga am ndigalu ramm loolu bari na ci alxuraan lool bari na ci alxuraan suñu borom wax ne ramm ci boppam buy am wala yashfa'una illa liman irtada yàlla na même ramkat yi bala ñu mën a ram rek yàlla moo leen ne jox leen digal ne ramm leen moom la wax fi ci aaya bi man dha alladi yashfau inda ana kan may ramm fa yàlla illa bi idni ndara ndigalu moo tax fay ci surtout naba daa wax ne yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu safa laa yatakallamuuna illa man adina lahu arrahmanu wa qaala sawaaba mi wax kenn du ñemee wax lu may yàlla moo naan la waxal laa yatakallamuuna illa man adina lahu arrahman. moo tax fii lu am solo la ci bu aaya bi jeexee ngeen xool man dha alladi yashfau indahu illa bi idni yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum. suñu borom nee na mboolem li ne seen kanam lépp te ñëwagut xam naa mboolem li weesu lépp xam naa li ne seen kanam ak li ne seen gannaaw yaalamu maa bayna aydihim mooy li ne seen kanam mu teew ci ñun wa maa ak li weesu kooku yàlla rek man. lañ ci teg mooy man yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi. suñu borom xam ngeen ne mbooleem xam-xam moo ko peeg lu waay xam ci yàlla mu néew mu bari suñu borom la soob nga soog kaa xam waaye amul kenn koo xam ne mën ngaa xamal sa bopp dara ndax jëm na xam-xam ci bopp yàlla ko yor mooy xool koo neex mu xamale la ko soob waaye lépp nag ci loxoom la nekk wala yuxiituuna bi shay'in min ilmi. xam-xamu yàlla suñu borom nit mun cee peeg dara lu mu néew lu may dakaa soob moom yàlla illa bi ma sha. yàlla moom nag bokk julli bokk na ci melo ni wasi'a kursiyuhu samawati wal ard loolu moom xelum doomu aadama mun xam boo ko doon xalaat mënoo xam loolu. suñu borom fa mu teg ñaari ndëggoom ya nam yelle ci moom nii na mooy al kursi yi boobu ne suñu borom nee na kursi yi ci bopp fa yàlla teg tànk bu dee am na tànk nam nga yelle ci moom daal fa muy teg tànk yee nee na moo ëpp asamaan ak suuf. imagine asamaan si ni mu toll suuf si ni mu toll
yàlla sunu borom fa muy teg moom fa mu koy teg tànk yi moo gën a asamaan ak suuf wasi'a kursi samawati wal ard kon al kursi yi moom xelum dama adama mënut a xalaat ba xam nu mu toll ndax yàlla sunu borom sa waxul nu mu toll dana moo ëpp neen daal moo ëpp asamaan ak suuf waaye waxu sax na mu toll moom yàlla lam ja teg mooy wala yaudu xifduhuma te asamaan ak suuf mii ak li seen biir lépp sunu borom ne li muy yaatu du ma sonal ci sàmm leen xam li fi xew sunu borom ne lu weex man diisug ci man wala yaudu xifduhuma lu tax wa huwa al ali al azim yàlla nee na maa tiim lépp subhanallah al ali yàlla tiim lépp al azim mooy gën a màgg lépp looy xalaat ba ay nirool yàlla rek yàlla weesu na lool al azim bokk julli xooleen aay boo ko doon jéem a tudd si ngeen ne lépp yàlla rek àndaar képp ci boppam dara génn ko fii tudd fi kenn waxu fi kenn boppam rek la wax moom yàlla bokk na si bokk julli di li tax ñu tudde ko ayatu kursi mooy ci alxuraan mooy aaya boo xam ne maanaam jëmmi aaya bi dañ ko awtal aw tur ñu naan ayatul kursi te mooy allahu laa ilaha illa waaye aw tur lañ ko amal naka noonu it aaya la boo xam ne mooy bi gën a mën a aar doomu aadama ci seytaane loolu waxuma ko wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam la moom ayatul kursi képp koo xam ne yaa ngi koy faral di ko jàng ngir ragal seytaane jàppale yàlla dana sàmm ci pexam seytaane ak ay loro rawatina nag nii ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee saa boo jullee julli farata loo yàkkamti bala ngaa jóg jàngal ayatul kursi loolu yomb na saa boo jullee julli farata rek bala ngaa dem loo yàkkamti jàngal ayatul kursi ndax lan yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam yaa ngi koy jàng ginnaaw saa boo jullee julli farata lii tax sa diggante ak tàbbi àjjana nee na mooy faatu xadis bu wér la neen lii dox sa diggante nga tàbbi àjjana yow mi nga xam saa boo jullee julli farata jàng ayatul kursi neen lii dox sa diggante nga tàbbi àjjana mooy xanaa faatu bokk li loolu rek doyoon na sëkk ñu ne bii saar de moo gën a màgg ci alxuraan wala bii aaya doyoon na sëkk ñu ne moo gën a màgg ci alxuraan kaaraange gi nga xam ne moom la kaaraange rawatina nag saa boo demee ba war a tëdd loolu dana si ñëw xadis bu gudd la waaye damay tënk rek Abu Hurayrata radiyallahu anhu xam ngeen ne yonent bi da gaa dénkoon baytul maalil muslimin moom moo ko daan garde nee na benn bis si guddi daa jot ma gis benn waay ñëw faq ci alal ji ci alal jullit yi nit laa gis nee na ma ne ko niip téye mu ne ma sëñ bi teg maa sutura dimbali ma rek damaa yor ak njaboot gu sew te amuñu luñ ko mën a naak ñëw sàkk rek ngir lu ma jox sama njaboot Abu Hurayra nee na ma daa ko yërëm bu ko yërëmee bàyyi ko mu dem nee na bi ma xëyee daal di ko wax damaa ñëw ci Yuusuf xëy rek mu ne ma noo def ak sa waa ji nga jàppoon bi moom yéen sal man nen da waxee rek moo xam ne noo def sa waa ji nga jàppoon bi ma ne ko moom daal dama kaa jàpp mu ne ndeysaan daa bàyyi njaboot gu sew te xam naa ne daa aajo woo rek moo tax ma bàyyi ko ma yërëm ko daal koy bàyyi mu ne ma dina décidé nee na ci guddi gi toppaat mu ñëwaat même ma jàppaat ko mu waxaat ma li mu waxoon ma bàyyi ko ma dem ma xëyaat yi même yontu sa wax ma li mu waxaatoo nee ci ñetteel guddi bi ma ko jàppee nag laa da ko wax digg yàlla tey mënu ma laa bàyyi tey il faut ma la yóbbule ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma léegi teg maa bàyyi ma wax la loo xam ne soo koy dee def da ngay mucc seytaan ak i pexeem moom seytaan ci boobu ne ma saa boo la ngaa tëdd sablaat rek saa boo tëdd sablaat rek jàngale ayatul kursi yu nee na boo ko defee yàlla suñu borom tabaraka wa taala dana la sàmm seytaan ak i pexeem nee na bi ma xëyee daal ma xëy yonente asam nag noo def sa waa ji mu ne moom daal bi ma ko jàppee tey lii la ma wax daal ko nett lii ko wax ne ak ayatul kursi bi nu ko dee ko jàng yéen a daal di ko wax ne la dëgg de li mu wax de njariñ li mu wax ci ayatul kursi lépp a ngi ci waaye moom nag du wax katu dëgg daal di xamoon nga kooku nga jàpp comme doon mu ne kooku seytaan la woon kon jëmmi seytaan ci boppam moo wax ne ayatul kursi moom ku bëgg mucc si moom dee ko jàng bokk jullit yi kon aaya la boo xam ne li ci nekk ci pas-pas ci lislaam li fi nekk ci wéetal yàlla li fi nekk ci kennal yàlla lépp day del wax ci yàlla moo tax képp ku koy jàng xamal ne sa diggante yàlla dara mun fee dox seytaan li mu gën a ragal Sëñ Tuubaa nee na seytaan li mu gën a ragal nga xam ne mooy yow mi xeex ak moom nga jëfandikoo mooy Allah suñu borom Sëñ Tuubaa nee na seytaane li mu gën a ragal nga xam ne booy xeex ak moom dee ko jëfandikoo mooy tudd yàlla laa ilaha illallah moom li seytaane gën a ragal
noonu la gis ngeen ayatul kursi biit comme mi ngi tàmbali ci allahu laa ilaha illa hu moo tax seytaan ne ko bii de moom li fay yaa ngi koy jàng seytaan du mën ci yow dara allahumma la tada ala dhanbi illa ghafarta. waa cabinet Xelcom xéewal képp ko bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a séqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 bu leen fàtte seen garab yu baax yu am solo yi nga xam ne baaxoo nañ daan ci jëflanteeg seen ay client ba tey la ñu gën a saytu garab ya gën ko bàyyi xel ndax saafara lépp lu jëm ci jafe-jafe ak jàngoroy doomu aadama yi moo leen tax a jóg cabinet Xelcom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle loo bëgg ku la ko bindal ittewoo ko ak ci lu mu mën di doon rawatina ci wàllu paj ubbil nañ la buntu gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey